أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الرحمة سيدنا ومولانا محمد قائد الأمة وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا واجعل فؤادي خزينة علوم النافعات إنك المعطي العليم ومن شقاوة نعدني يا عليم واجعل فؤادي مدينة علوم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñoo ngi leen di ziyaare di am mbégte teewaat fii ci barab bu tedd bi ci weer bu tedd wi niñ ko baaxee dafay rek Muxaddamatul Xidma xam ngeen ne ba weer wi teroo ba léegi ñu fiy teew ak ñu koy siiwër gis nañ ni ñu ngi fiy waxtaan yu am solo yoo xam ne yii solo su mënu su ko takk matale na ci wàll bu nekk tey jii nag ñu ñëwoon ànd ak gan goo xam ne gi muy Serigne Khadim Sylla docteur Khadim Sylla mi nga xam ne xam ngeen ko du ko ñuy présenté di fii mu ñëw comme ni mu ko baaxee dafee moom itam at mu jot mu dëgg ay yitteem ndax yitte yi daayira bi mooy ay yitteem fu ñu ko soxlaa mu teew ñëw tey jii li mu baaxoo def ñu tànnal ko thème boo xam ne bii nag thème bu am solo la mu war koo waxtaanee thème bi nag mooy gàddaay alxijra fi mansuuril islaam gàddaay ni ko lislaam gisee xam ngeen ne mbirum gàddaay muy immigration day loo xam ne lii lu xisaam ak islaam luy day lu jaxasoo ak lislaam ndax buñ dee seet ay mufradaat wala ay al mustalahaat yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo lislaam ba mu tàmbalee rek la tàmbali jëflanteeg gàddaay loolu yaakaar naa buñ ko waxee rek ñëpp dana am seen xel dem ndax xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ni bii yàlla yónni na ko nekk na Makka fukki at ak ñett di woote ci tawxiid xam ngeen ne bi ñu nekkee Makka itam jànkoonte nañ ne faak lu baree bari ñu leen di lor ñu leen di sonal ak ñim àndal ba loolu tax na bañ demee ba ci juróomi at ci mexsa bi la jël ay nit yabal leen ñu génn Makka dem fu ñuy wax Éthiopie muy Xabasa loola kon wax nañ ne mën nañu wax ne muy première gàddaay ci lislaam gàddaay googu nag moom nekkoon na ñaari gàddaay ndax ñoom njëkk nañ faa dem bañ fa demee dem làqutu ji ci buur ba fa nekkoon muy Najaashi buur bu fa nekkoon boo xam ne bi buur bu baax la woon buur bu bari yërmande woon boor boo xam ne bi kenn tooñ ci moom kenn tooñ kenn ci moom ba ñuy dem nag nekkoon nañ fukki nit ak ñaar fukki góor ak ñaar ak ñeenti jigéen bokkoon na ci Usmaan ibnu Affaan ak soxnaam Roqiya ak Jaafar ibnu Abi Taalib bañ demee foofa nekk fa ab diir ñu am ay shaayahaat ay rumeur yu wax ne Quraysh ka dugg nañ ci lislaam ñu dellu si bañ dellusee nag lañ waajaat ba ci juróom-ñaareelu at ba ca lañ dellu nag muy yoon wu mag wañ delloo ba ñuy dellu nag juróom-ñett fukki nit ak ñett lañ woon ci góor ak fukki jigéen ak juróom-ñett bañ demee xam nga Quraysh loolu nag réy ci ñoom lool ñu yónnee ay nit ñoo xam ne ñi dañ leen di jëli ñañ yónnee wu ñu leen di jëli bokk na ca Omar ibnu As ak Abdullah ibnu Rabia bañ demee ci Najaashi war ne dañ leen di jël si
ñoom wax nañ buur bi la leen metti ak la leen ba tax ñu làqu ci foofa. buur bi nag nekkoon comme ni ñu ko waxee buur boo xam ne bii buur bu baax la woon, ndax yonent bi moo leen waxoon dem leen fa làq fa seen diine, ndax moom nit nekk nit la koo xam ni kenn tooñ kenn ci moom. muy xissa bu gudd a gudd ba ñëwee bëgg leen jël si indaale ay xade ay cadeau yépp ñu bëgg koo jox buur bi laaj leen ñoom lu tax ngeen jóge fa, lu tax ngeen dugg leen ci diine jee ngeen nekkoon, dugg leen sama diine ji, xanaa dugg leen ci diine xeet bi ngeen fekk itam. ñu ne ko ñu wax ko nag yonent bi ak ni mu leen wooye ci l'islam. Jaafar ibn Abi Talib moo taxaw foofa défendre l'islam, wax ko la leen metti, wax ko lépp ba nga xamee ni bii daal moom jeexital na ci buur bi ba mu noppee jooy na fa jooy yu metti mook ay kilifa yi diine yam nekkaloon. la ne leen nag ñii duma leen delloo. kon foofu ci gàttal mooy lu jëkk li. la ca des itam duma ci guddal mooy gàddaay gu mag gi, mooy gàddaay dem Madina. am ñooñu fa lañ nekk ba am na ci ñoo xam ne ñu fa lañ nekk ba juróom-ñaari at ci gàddaay Madina, gàddaay alhijri biñ ci fatxul Xaybar ñoom ci la ñenn ñi dellu Madina, nga xam ne Madina lañ dem fekk fa yonent bi itam xam ngeen ne gàddaayam gi mu gàddaay dem Madina fa la lislaam taxawe, fa la lépp taxawe, fa la état islamique taxawe. foofa mooy bu ñuy wax gàddaay mooy gàddaay. kon nag gàddaay ci bu ñu ko waxee ci lislaam lu rëy la loo xam ne lii lu jaxasoog lislaam la. rôle bu fu islaam egg gàddaaye ko fa eggale. kon sëñ Xaadim mii nekk itam spécialiste ci loolu bind ci affaire immigration, même immigration moderne bi nga xamee ne bii moom lañ xam, nga xamee ne l'islam moom dafa matale. ndax bu ñu waxee ne gàddaay moom nekkul dong maanaam al intiqal juxraafi jóge ci makkaan dem ci makkaan. gàddaay dafa am ay xeet yu baree bari. kon ma jox sëñ Xaadim mu continuer def ay tafasil. maa ngi jéggul xam naa guddal naa waaye dama ko doon ubbil rek ubbi ay piste yoo xam ne yi xëy na bu jógee la ca des moom dana ko mokkale. sëñ Xaadim tafaddal maskura. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa saxaabatihi wa man ihtada bi hadyihim ila yawmi ddin. ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi yëkkati nuyoo ak siyaara di ko jëme ci saahib al fadila si Muhammadul Muntaqa ayadahu allah wa nasar, di jaarale nuyoo ak siyaara boobu ci jëwriñu liggéey bi sëriñ Afiya ak mboolem ñu mu àndal liggéey bi yépp. di am mbégte nag ci feggoo ak sunu mbokk, sunu xarit, sunu wëlëre win baaxoo feggool ci jataay bi di sëriñ Cheikhuna Ahmadul Xadim Sàll ci jataay bi ñu baaxoo amal at mu nekk ci barab bu tedd bii. thème bi nga xam ne moom lañu nu sédde nag ci waxtaanu tey wii ak jataayu tey bi comme ni ko sëriñ Cheikhouna ubbee mooy gàddaay, wàccuwaayu gàddaay muy laxas bàyyi ko ci barab bi nga cosaanoo dem ci beneen barab. loolu ban taxawaay la am ci diine bu fekkee ne sabab yi koy waral daje na ci kii gàddaay. loolu mooy waxtaan wi, muy loo xam ne nag alxuraan daf ko lëkkale ak teraanga ji nga xam ne moom la teral doomu aadama ci kanam mboolem bindeefam yi yépp, tànn ko mu nekk xalifaam ci kaw suuf, mu dégg ko mboolem ku nekk ci kaw suuf ak lu nekk ci kaw suuf,
ba kenn ku nekk ci ñoom ñoo ñii di bindee fi yàlla yi li nga mënalul sa bopp doomu aadama moo la cay wuutu teraanga jooju nag daf koo lëkkale ak li nga xam ne gàddaay mi ngi ci biir ndax mooy tax nit ki mën a gàddaay wa laqad karramna bani aadama wa amalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila tàggatal gi nga xam ne moom la tàggatal doomu aadama dend bii di suuf ak li ko tiim lépp ak li ko wër ci ay géej ak i dex ba fu mu bëgg a déplacer wu dem rek bu dee ci suuf si mu mën koo def bu dee ci jaww ji mu mën koo def bu dee ci géej gi mu mën koo def loolu lépp dafa bokk ci teraanga yi nga xam ne moom la terale doomu aadama gàddaay nag ci gisiinu islaam nekk ay xeet bi ci jëkk moom la sëriñ Seexuna ubbee waxtaan wi te mooy jullit bi sunu borom daf koo bind muy jaamu yàlla bu mu mën a doon sunu borom dalaa bind andi na ci kaw suuf ngir lenn muy ngir ñu mën koo jaamu ca na mu waree wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni sunu borom nag digal jullit bi waxtu wu nekkee ci barab boo xam ne lim ko sant moom borom bi subhanahu ci jaamu yàlla am na lu jaar digganteem ak mu mën koo def na ko sunu borom sante wala am ay jëmm yu jaar ci digganteem ak mu mën koo def sunu borom subhanahu daf koo digal mu gàddaay dem ci barab boo xam ne mën na faa dund diineem waaye mën na faa dundal diineem inna ardi waasi'a fa iyaaya fa'buduni sunu borom dem ba wax ne sax képp koo xam ne dem nga ba jaamu yàlla gi ma la sant barab bi nga nekk cosaanoo fa mënoo ko faa def ngir am na ñu jaar sa diggante ak nga mën koo def boo gàddaayut lu may def loola aw lay bu yabal xiyaamee boo dajee ak man boo layoo doo am aw lay inna alladina tawfaahumul malaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustad'afina fil ard qaalu alam takun ardullahi wasi'a fa tu'ajiru fiha fa ulaika lahum jahannama wa sa'at masira borom bi subhanahu nee na ñi nga xam ne tey lu mel noonu gaar na leen bañ génn àdduna bu leen malaayika yi fekkee ci barsax di leen laaj fitna jigéen fi nekkee lan moo leen ko yóbbee ñu ne ko ñun kat danoo nekkan ci barab boo xam ne li nu mën a musal ci fitna ji te mooy jaamu yàlla gi nu yàlla sant mënuñu ko foon waa defee te amul woon pexe ne malaayika yi lañ leen di tontu mooy ndax yàlla waxu leen wan lu jiitu ngeen di ñëw fii ne suufam si yaatu na bu lu mel noonu amee gàddaay leen dem faneen fu ngeen mën a jaamoo yàlla alxuraan daanee leen ne ñooñee day seenu mucc mooy sawara gàddaay googu nag muy gàddaay kon ngir dund sa diine ak dundal sa diine waaye day duggaale ci biir it gàddaay ngir tasaare ji diine islaam ci barab boo xam ne islaam àggu fa ñaari gàddaay bu jëkk bi sëriñ Seexuna junj na ko moom la ubbee jullit yi bi ñu nekkee ci makkatal mukarrama ci njalbeenu islaam ñëwuy si woon di minorité bu néew yéefar yi muy yéefari makka yi duggagut ci islaam mayu ñu leen jàmm di leen bundaxataal di boole rey ak dóor ak lakk ak xeeti mettital yu bari
sunu boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal ñenn ci ñoom ñi seen tànk wayaf bañ mën a gàddaay ñu gàddaay ñëw fii nga xam ne mooy Xabasa te mooy Éthiopie ci buur ba fa nekkan di Najaasi yi ba mbir yi soppiku ñuy door a dellu si muy vague yooyu nga xam ne ñoo deman te ba jiitu woon Jaafar ibnu Abi Talib si seexu naa wax na ko ànd ak mbooloo ak yee ca toppaat yépp di ñaari vague yoo xam ne benn bu ci nekk gàddaay pour rawale sa diine ak dem foo mën a dunde sa diine te kenn du la bondoxataal loolu mooy sabab su jëkk bu ñaareel bi rek muy gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it looloo ko sabab muy bi mu toogee nag ci Makka ak saaba yi ba yéefar yi mayu ñu leen jàmm ba lal ay pexe sax pour faat ba kanam ngir xam nañ loolu rek moo mën a jeexal mbir yi ci seen xalaatu bopp ci la ko sunu borom subhanahu joxe ndigal mu ànd ak Abubakar Siddiq ñu gàddaay dem Madinatul Munawwara gannaaw bi it ñeneen ñi nga xam ne ñooy jullit ya fa deseen yépp itam gàddaay fekk ko fa ñu taxawal premier état islamique gàddaay googu fépp fu islaam àgg ci gox yi àdduna bi yépp moo ko fa àggale ndax xam ngeen ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge itam ci xilaafa Abu Bakar Siddiq ba ci xilaafa Seydina Omar ibnu Xataab ba ci Seydina Usmaan ba ci xulafaa raashidoon yépp saxaaba yi dañu ñu di gàddaay ñoom itam waaye gàddaayu ñaareel bi nag mi ngi tàmbalee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gàddaay ngir tasaare diine Muaaz ibnu Jabal moom lañ njëkk a yabal mu nekk missionnaire bu bàyyi ko Makka bu bàyyi ko Madina dem Yaman muy pays bu frontière ak Arabie Saoudite ngir yóbbu fa islaam ak tasaare ko waaye gannaaw bi it noonu la gàddaay googu continuer yonent bi di yabal ay ndaw ci réew yi ko wër yépp ñu di fa yóbbu risaala islaam pour tasaare ko ba xam ngeen ne même ci Afrique gàddaayu ku ay nit yàlla yu jóg ngir tasaare lislaam ba tey moo fa indi lislaam waaye moo ko fa tasaare itam pour xam solos gàddaay bépp risaala wala doctrine boo xam ne borom dafa bëgg mu tasaaroo ak njaboot tamit loolu moo koy tasaare ba ci yoonu murid wi ñu nekk mi ngi juddoo ci Mbàkke Kajoor sëriñ bi gàddaay ñëw dellu siwaat Mbàkke Bawol jóge fa sanc Daaru Salaam jóge fa ñëw sanc Tuubaa gi waaye da ngeen dégg ci sunuy waxtaan ci sunu thèse doctorat la migration interne des mourides et son impact dans le domaine socio-économique et culturel mooy première partie introductive bi recensé nañ ci lu mat juróomi téeméeri dëkk yoo xam ne taalibe yi murid yi ñoo muy seexi sëriñ bi ak ñi ñëw seen gannaaw muy njabootu yoon wi ñoo ko sanc ci 14 régions wu Sénégal pour tasaare njàngalem sëriñ bi ak yarinam ci wàllu jaamu yàlla ak liggéey ba mën a sukkandiku sa bopp aar sa diine muy ay dëkk yoo xam ne ci dañ leen a sanc te lool rek moo ko say tax kon loolu wan la kon solos gàddaay ni mu amee naka noonu muridisme tey loolu moo waral boo ko seetee ba bu yàggutoo frontière muridisme mi ngi yem ci gàddaay gi yem régions yi gën a reculé di ay côté Sénégal oriental ak fu xaw fee sori ay Casamance gis nga muridisme minorité la fa woon ngir seex si bariwuñu fa woon ci njalbeen nga gis ne bitim réew itam muy Europe ak États-Unis ak Afrique occidentale ba Afrique du Sud foofu islam mouridisme àgg
gàddaayu taalibe yi ñoo ko fa yóbbu. beneen xeetu gàddaay bi nag moo di gàddaay ngir sàkku ji xam-xam. loolu itam dafa nekk xeetu gàddaay wu am solo lool woo xam ne moom itam islaam daf cee soññee bu baax a baax a baax. ndax jullit bi waxtu woo xamee ne dafa nekk ci barab boo xam ne moom itam lam soxla ci xam-xam pour diineem wala aw nekkinam ci kaw suuf mënu ko faa amee la tee mu mën ko faa amee nag mën naa nekk ci jëmmi boppam, mën na nekk ci jëmmi xam-xam ba ci boppam moo fa amut wala ñu koy jàngale ñoo fa amut. waaye xam-xam ba ak ñu koy jàngale mën na faa nekkit waaye moom ci boppam mu xool mbirum boppam gis ne bu fa toogee la mu bëgg ci xam-xam du ko fa mën a amee ngir yeneen contrainte. loolu lépp nag lu ci am islaam dafay yoonal ci moom mu gàddaay. gàddaay googu nag fardu kifaaya la. alxuraan dafa wax ne communauté bu nekk wala groupe bu nekk rek faw bu loolu xewee war na caa am bu fekkee lañ soxlawoo ci xam-xam bu ñuy yewee ne la seen wàllu diini ak seen wàllu àdduna mënuñu ko faa amee ndax amul ca barab ba day nekk farata fardu kifaaya lenn ci ñoom dem def ko wuuti ci ñeneen ña ca des. wa maa kaana al-mu'minuuna liyanfiroo kaafatan waaye nag falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa liyatafaqqahuu fi diini wa liyunziruu qawmahum izaa raja'uu ilayhim la'allahum yahzaruuna. kon waxuñu ñoom ñépp ab société wala communauté wala groupe wala famille ñépp mënuñoo maase gàddaay sàkku ci xam-xam sàkkuñu ko ci ñépp. waaye na am nag ci ñoom ñoo xam ne nañu gàddaay bàyyi lépp dem wuti xam-xam indi pour jariñ seen diine ak seenu askan, ñeneen ña dem defi leneen. gàddaay googu itam gis ngeen moom it ni mu amee asaala ci lislaam. góor yàlla yi sun kilifa yu baax yi yépp kenn ku ci nekk gàddaay nga wuti xam-xam. jigéen Seex al Xadim fa jultu bayna al ulama wal awliya wa niyati bi niyati wa amali wa xawliya. donte la mu war a jàng lépp ci ëttub boy juram yàlla defal na ko tawfiix mu def koy téewul mu def ay xalaat ay tournée pour yaatal ak gëstuwaat njabootu boppam gi gis nañu ko. kon muy gàddaay goo xam ne moom it fa tabarakallahu moom mooy ñaareel bi. bu ñetteel bi nag mooy bi nga xam ne bu ñu waxee immigration te xëy na thème bi ni ñu ko tase ci biir dafay mel ni sax loolu lii introduction la waaye gàddaay googu moo tax ci ni ko commission bi indee daanaka ci lañ gën a bëggan ñu jëme ci waxtaan wi muy li ñuy tuddee immigration bii muy gàddaay bàyyi ko fii génn bitim réew dem ci beneen réew pour sàkku ji teraanga. bu ñu waxee immigration rek loolu la ñëpp di xalaat kooku it dafa nekk loo xam ne mooy alxuraan moo ko indi jàngale ko soññee ci wallazi ja'ala lakum arda dalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur li ilaafi quraysh ilaafihim rihlata ash-shitaa'i was-sayf waaye nag fal ya'budu rabba haazal bayt alladi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. muy ñaari forme d'immigration yoo xam ne bu ci nekk islam daf cee santaane. benn bi islam fekkan na mu nekk ci aaday xeet yépp ñu di ko def. xeet yépp baaxoo woon nañu di def immigration saisonnière muy karawaan
di am ay période yoo xam ne bu jotee commerçant ya ak yaxantukat ya dañuy gàddaay dem ci beneen gox ay weer ñaar wa ñett ba juróom benn weer nekk fa bu saison booba jeexee ñu gàddaay demaat faneen moom la alquran xariirata shitaa'i wa sayf waa jaziratul arab dañ daan def bu waxtu maanaa sedd jotee ñu gàddaay dem yaman foofa la ñuy defee seen commerce waaye bu waxtu hiver jotee ak printemps ñu dem Cham fii nekk Syrie tey ak Palestine ak Jordanie muy gàddaay goo xam ne tey dafay mel ni tey nu suñ bokki moodu moodu yi noonu ñu doon def xam nga bu été ak hiver ñaare la ñuy dem Europe waaye bu waxtu novembre jotee nag ak décembre ak janvier ba sedd bi jot ñu ñëw fii ña fay desit nag bu sedd jotee dañuy dem ca île ya ay Las Palmas ak Tenerife ak yooyu muy gox yi nga xam ne tey xaw na tàng muy immigration boobu tey yooyu yëpp nag di ay xeet yoo xam ne nag benn bu ci nekk islaam kon daf ko joxoñ soññ ci jullit bi muy loo xam ne waxtu wu demee ba charte ya daje ci moom dafay nekk loo xam ne islaam da koy farataal wala mu recommandé ko pour jullit bi def ko waaye nag mu am ay dawaabit benn bu ci nekk nag dafa am lu ko war a tënk benn bu ci nekk dafa war a am lu ko war a tënk xam ngeen ne ba ca jiitu moo di fooy dem nag na nga fexe ba dund fa sa diine dundal fa sa diine mooy tënk bu jëkk waxtu woo gàddaayee foo mën a demit na nekk foo xam ne da nga fa mën a dund sa diine dundal fa sa diine loolu tiituñu ko ci gàddaay bu jëkk yi buy xeet bu jëkk yi nga xam ne tey dangaa nekk ci barab bëgg faa dund sa diine muy barab bi nga cosaanoo say way jur ak say maam ak yépp cosaanoo ko comme mooy boo xam ne boo demee ba mënoo faa dund sa diine gàddaay dem ci beneen barab kon barab ba nga cosaanoowut lu may dangaa gàddaay dem fa kon boo demee ba àgg fa te mënoo faa dund sa diine wala nga dem ba am loola fa fekkaat lu nar a jaar dugg ak sa dund sa diine kon it boobaa jóge fa day daa nekkaat farata ci yow kon loola mooy li ci jiitu mooy foo nekk nga mën faa dund sa diine bu baax a baax loolu danañ ci ñëw gën a ñëw yaatal bu ñëwee ci yenn xeeti gàddaay bi ci des moo tax gàddaay bi nga xam ne moom dund sa diine taxutoon nga di ko def waaye améliorer sa condition de vie moo tax nga doon ko def mooy gàddaay pour wuti am koom-koom yokk sa teraanga moo tax ji nga li ko alxuraan lëkkaleel li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf yàlla mi la defal teraanga ju toll noonu nga mën di déplacer wu di dugg ci avion yeeg bateau yi di tànn période yi la yi gën ci yow nga xam ne say activités yi ngay def fa lay gën a dox bu jàppandala la lépp defal la sécurité ngay mën a dem ak a dellu si la la tax a jóg bàyyi soo say barab it muy xiiwal yoo indi sa biiru njaboot lépp bu jàppandalal la ko yàlla ne kala defal lii nag na nga am ngor gu toll ni foo nekk bul sàggane lam la sant ci wàllu jaamu yàlla comme daal at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf kon nag falyabudu rabba haazal bayt kon nag jaamu yàlla gi tax bu indi la fii bul ko sàggane loolu nag nekk loo xam ne danañ ci taxaw tuuti ci ñaar yooyu yépp tey kon ki gàddaay jóge fii dem France wala mu dem Angleterre wala États-Unis wala benn ci réew yi pour sàkku ji xam-xam moom la ñuy njëkkee pour sart ba
ci islam fi mansuril islam kon bu mu def li ñuy tudde fuite de cerveau. dem naa France jàng naa ba àggal bi may jóg di jàngi pour wuti xam-xam boo xam ne damay ñëw jariñ ci samam réew moo taxan mais bi ma noppee proposé nañ ma salaire bu baax boo xam ne mënuma koo am ci samam réew xëy na ma privilégié loola toog loola islam bëgg ko. islam bëggut loolu fuite de cerveau islam daf koo dàq ñaawal ko lool. wala yunsiroo qawmahum isaa raja'u ilayhim la wax boo gàddaayee ba am xam-xam ba àggal ak lu ñu la mën a proposer ci ab salaire ne la sa intérêt réew gënal dellu si sa xam-xam boobee nga jariñ si sa askan jariñ sa réew ne la gënal pour toog fa rek dugg ci individualisme beneen ba ca des itam mooy dangaa sàkku ci xam-xam nekk ci beneen réew xëy na boo xam ne du réewum jullit xam-xam ba baax na kat waaye la nga koy jënde nag na ko jar malheureusement xam nañ ne am na ñu baree bari ci ay doomi jullit yoo xam ne sàkku ji xam-xam yóbbee na leen ñu dem ba sori seen diine dem France wala nga dem Angleterre jafe-jafe metti tax nga takk ab tubaab bu jigéen takk ab tubaab pour lan mën a gaaw a intégré wu mu mën laa yombalal sam njàng nga war koo soppi andi ko ci sa diine wala boog au moins kenn ku nekk téye diineem nga dem a dem ba mu yóbbaale la sax foofu ñu baree bari ci sunuy doomi réew dem nañ ba biñ dellusee ay tubaab la ñuy doon ñuy wax ay tubaab yu ñuul ñu ci bari la leen ko yóbbee surtout ñam dal bari na waaye ña takk jabari tubaab ñoo ci ëpp joo xam ne daa des sa diineem am na ci ñu baree bari ñoo xam ne sax càggante tax na sax mu yóbbaale leen ca buñ bàyyiwut seen diine ca pas-pas ba it abandonné nañ ko ci jëf ja complexe tax na sax duñu julli duñu woor lenn lu islam di bañ te lekk gaa naan ga it bañatuñ ko parce que seen soxna sa leen di toggal comme moom diineem bañut lekk yàpp mbaam bañut naan sàngara dañoo dem ba yóbbaale leen ca yu ci bari noonu mu dale it étudiant yi sàkku ji woon xam-xam tey góor ni la dale étudiante yi nga xam ne it ñoom it ay jigéen lañ suñuy doom yu jigéen lañ yoo xam ne dañoo dem sàkku ji ñi ci ñàkk ñi ci amul ful lañ te tarbiya bu wóor jiitu ci ñoom ñu baree bari am na ci ñoom dañoo dem sëy tubaab suñu seexu naa mi dund nañ loolu lu baree bari ñoo xam ne tey ay doomi sénégalais lañ yoo xam ne dañuy sëy ak tubaab wan la ne tuubal naa ko daara jëñ nekkan danañ fa maye daanaka weer wu nekk ñu mayee fa kenn waaye mën ngaa wax ne 7 sur 10 yu nekk buñ demee ba ca kanam da ngay gis ne tubaab ba moom day delluwaat ca lam nekkan bu ndaw sa sàgganee sax mu yóbbaale ko ci am na yu baree bari yu ñu ci dund foofu am na nag ñu ci rëcc fa tabarakallahu waaye kon loola itam muy daabit boobu it ñu bàyyi ko ci xel bàyyi ko xel ci gone yi génn di jàngi ñu yàpp leen bu baax a baax a baax ba nga xam ne bu ñu demee seen diine ji ñu yóbbu woon danañ ko indaale bu ñuy dellu siwaat te dara loo xam ne lu leen mën a influencer ba ñuy ñàkk seen diine ñu moytandiku naka noonu mu amee ci ñi deman ngir jàngi ni la am ñi deman ngir sàkku ji wërsëg noonu itam ba tey diine day ànd ak ñoom man ngaa dem sàkku sa wërsëg fu mu mën a doon ci adduna bi waaye nag bëgg am koom bu mu la yóbbee mukk ngay dugg ci liggéey boo xam ne sa diine daf koo dàq usine boo xam ne sàngara lay defar ab jullit sañu caa liggéey barab boo xam ne sàngara lañ fay jaay moom lañ fay servir ni ki restaurant yi ak yooya doomu jullit sañ faa liggéey di servir nit ñi sàngara yooyu yëpp dañ koy aaye
waaye gis nañu itam ñu baree bari ci ñoo xam ne ci ñi gàddaay ngir wuti teraanga ñoo xam ne bëgg teraanga tax na bañ soree seen réew rek jombaleetuñ seen bopp lenn ci xeeti liggéey buñ mën a amee teraanga donte bu islaam bëggut la. gis nañu phénomène yi ñi dugg ci li ñuy tuddee am na nuñ ko daan tuddee suñu jeexu naa xaw ma góos bi xaw ma fi ñu nekkee foofu muy ñi nga xam ne tey une petite minorité lañ waaye yàq nañ lu bari muy ñi nga xam ne bi ñu demee dañoo dugg ci njaayum dorog bi muy lu garaaw daanañ ci waxtaan ban fa nekkee te ñooñu commencement bi une petite minorité waaye dañoo dem ba wàll par influence parce que da ngay jóge fii yow dem gàddaay boo demee di daan sa doole dem ca marché ya ak ca géej géej di yanu lu diis di dox lu war a mat 20 kilomètres ci tefes gi di jaay di daan sa doole wala nga dem ca marché ya sab jarbaat wala sa doom yi mag ñëw moom dugg ci circuit yi boobu yow nekk nga fa fukki at la nga doon dajale bâtiment ba nga tàmbali sax àggagut ak ay difficulté ndax la ngay am boo ñëwee vacances génne say dépense lu ca des moom nga fay bàyyee ak quincaillerie ba mu dugal ko ca liggéey ba am xale boo xam ne dafa ñëw ñaari at képp la am nekk millionnaire dellu siwaat transformé kër maison familiale ba tabax R plus 2 yëpp bàyyee Makka jëndal ko oto te yow mi nekkan magam wala ni jaayam fukki at def nga ko influence su ña xamut say waajur say sœur kenn ku nekk wuti daal moom am mooy ndam la wuti daal am mooy ndam la yow kii di sa jarbaat wala di sa doomu mag wala sa rakk bëkk démb la dem andi lii yow nga def ko fukki at foo nekkan influence boobu dugal la def nañ bii def tees am nañ yoo xam ne tey bi ñuy def suñuy enquête ñii influence bi moo leen dugal am na ci koo xam ne ci daaree alxuraan la génn bind ay kaamil fukki at ak nangam mu liggéey ko musta xam loola waaye influence boobu dama dem ba mari d'Italie ba ma koy seeti ci kaso laa ko fekk muy influence boobu te muy lu garaaw yàq sa dund yàq sa diine yàq sa àdduna ndax am na ci ñoo xam ne bañ leen jàppee tëj nañ leen ñi fukki at ak juróom daanaka bañ génnee amalu seen bopp njariñ yàq nañ kon seen àdduna te it xajamal nañ lu bari seen diine waaye ba ci gën a garaaw te ñu bari bàyyiwuñu ca xel mooy say way jur la ci faratas yàlla ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamutoon lu may liggéey bu sell boo xam ne lam ca amee ba muy ànd ak sa way jur wu jigéen can gam ca def ci lu sell la ko amee gàttu tudd ba mu la tuddee ci lu lew lu sell la ko amee lam la doon dundee la ba nga màgg ba mën a génn bitim réew lépp lu sell la ba dara desewu ko nag lu may mu war a retraité nga wuutu ko ci boppam mu war a dese la ko dese jundu jaamu yàlla yow nga dem di jaay lu araam lu sell di dorog yamba xeeti dorog yu bon yooyu yépp muy lu araam nga ñëw di ca dundal sa way jur wii li des ci dundam jëpp nga di ko àggale loo xam ne lu araam la yére yi nga koy xottil lu araam la dépense bi ngay yónnee ci lu araam nga ko amee kër gi nga ko defaraatal mu dëkk ca ci lu araam la ba ci gën a garaaw ba ngay dem bay takk soxna can ga nga jox sa baay ci lu araam loo doon jaay nga ko la ko amee soxna si kon ak can gu jóge ci lu araam la boo dee ba am tu tànk ba gàtt tudd ba lu araam la waaw léegi tey lu mel noonu lu danger bu gën a rëy loolu malheureusement boo waroon nag ba jàpp nag ne kat am na lu ko mën a blanchir
bu dee bu njëkkatee jumaa ju ñuy war a tabax wala daara wala addiye boo ko ci joxee rek mu balansure la ca des fekk na booba nax nga sa bopp day gën a bon Cheikh al Xadim lu mu wax xusul xalaala watrukul xaraama fal tatlubu bil wara il marama man axasal xaraama xalaala arda rabba amal xaraama fa huwa yurdi xibba Cheikh al Xadim nee na alal ji nga mën a am ngërëmal yàlla man cee am lu baax mooy lu lew lu sell waaye alal ju lewul amin wa baaxut di lu araam ne ngërëmal saytaane ak ku saytaane gemb koo ko jox mu de la ko naatalal di la ko baaxalal te xam fa mu bàyyi ko ak ku mën a doon sëriñ bi nee na saytaane la inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba yooyu yépp tey di yoo xam ne ay dawaabit la yoo xam ne tey ci biir immigration bi beneen ba ca des ci muy dawaabit yi ñu ñëw nag ci kon ba tey ci tomb bi nga xam ne tey bu am solo la ci biir waxtaan wi te mooy zaahira hijra xayr charia bii aw muy mbëkk mi muy phénomène bu doy waar ñaari phénomène yu am ci wàllu immigration benn bi immigration clandestine benn bi immigration légale la mais am na ay conséquences yu doy waar muy regroupement familial bii xew ci at yu mujj yii depuis maanaam 10 dernières années yii tey nga xam ne tubaab yi ñoo ko def danañ ci ñëw muy lu garaaw bu njëkk bi mooy mbëkk bi xam ngeen ne sunu borom subhanahu jullit bi convention yi nga xam dafa war a am diggante état ak état ak diggante jullit ak moroom jullitam ak jullit ak même pour jullit ci wàllu àdduna islam dafa digle ñu respecté ko ni nga war a respecté convention ak contrat yi jaar sa diggante ak jullit ni yow noonu nga war a respecté convention yi jaar sa diggante ak ku dul jullit ak contrat yooyu lazina amanu awfu bil uqudi wa awfu bi ahdillahi iza ahadtum wala tanqudu al aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum allahu alaykum kafila wa qad ja'altum allahu alaykum kafila inna allaha ya'lamu ma taf'aluna muy aaya boo xam ne dafa ñëw ci convention boo xam ne dafa jaar diggante jurit ak kurut jurit kon bu fekkee ne Sénégal am réew la moo xam ne majoritairement ay jullit lañ waaye ci wàllu état dafa signante ak yeneen réew convention boo xam ne tey képp kuy dugg ci biir réew mi da ngaa war a jaar ci yoon visa moo la fi war a dugal ku fiy nekk itam da ngaa war a am kayit wu firndeel ne may am nga sañ-sañ nekk muy carte de séjour muy iqama yeneen réew def ko l'islam dafa sant jullit bi mu respecté loolu kon réewum jàmbur boo fay dugg waroo bëtt rawatina bëtt goo xam ne danger la xam ngeen ne géej gi at yi li ci faatu génn ci àdduna jéggi na dayoo te borom bi subhaanahu wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka exposé sa bopp ak ilqa sa jëmm bi tahluka lan moo ci gën a rëy géej goo xam ne tey nangami junniy kilomètre la nga jël gaal goo xam ne rek dañ ko dabb daaxee rek fabriqué fee yatt fa la jël am machine tappale def ca nga dugg ca nag war a dox nangami junniy kilomètre ci foo xam ne tey boo demee ba ci digg bi bu gaal gi paane amuloo benn pexe amut foo mën a wàcc amut foo mën a dem bu rabu géej traversé gaal gi këpp ko mar d'Italie comme ni mu amee ay yoon loolu lépp di loo xam ne tey islaam digal na la bu demee ba nga yëg loolu ci sa bopp nga mën a gàddaay dem wuti foo amee teraanga waaye nag nga bañ a nag jaay sa bakkan ca loola waaye condition yi ñu fay nekkee nag gën a tee doy waar surtout nag soxna yi
tey gaal boo dégg bu dem gu nekk dañ la wax ne nangami jigéen ña nga ca te jigéen ña ci nekk am na ci ñoo xam ne seen borom kër lañ bàyyi am ci ñoo xam ne tey ñu toll ci sëy lañ léegi dugg ci lu mel noonu ci condition yu doy waar yooyu ak ay góor yoo xam ne te araam na ci jigéen mu fàddu man ñetti fan tukki boo xam ne te àndut ak koo xam ne ku ko araam léegi nag loo xam ne kenn xamut ñaata fan nga ciy def ci ay conditions yu doy waar nga nekk ko ci biir gaal di jigéen yu bàyyi sa borom kër jaxasoo ak ñoo xam ne tey ay jàmbur lañ ak yi cay xew yooyu yépp muy loo xam ne itam lislaam lim ci wax doy na sëkk te la cay juddoo ci ay conséquences ci biir yoon wi ak même boo demee ba àgg am ci ñoo xam ne bu ñu àggee lañ leen delloosi am ci ñoo xam ne même bañ leen fa bàyyee conditions yi ñu leen fa bàyyee nekkut yoo xam ne yu dëppoo ak na ko diine bëggee waaye nag mu am benn phénomène boo xam ne moom ak bii jolëkkaloo bu xew ci at yii xam nga occidentaux surtout Italie ak France Italie ak Espagne jamono yi bi ñu gisee ne dañoo am problème mu maanaam main-d'œuvre ay ndaw yu leen demal ci seen usines yi seen fabriques yi ak ay ndaw yu leen demal ci seen tool yi te mënuñu koo am ci seeni doom dañoo sensé seen politique ci wàllu immigration ne nañ seet ñi nga xam ne mooy anciens immigrés yi fi nekkan ba tollu ci retraité nañ leen may nationalité pour yombalal leen ñu mën a indi seeni doom yi mësëru bu ñëwee jox nu ko ñu def ci liñ bëgg formation biñ bëgg def ci sunu langue def ci sunu culture former leen ni ñu bëgg comme nag sunu nationalité lañ leen jox ñu yëg ne ñoom kat ay européen lañu ay italien lañu wala ay espagnol lañu di jàng ci sunuy école yaroondoo ak sunuy doom ñu def ci ñoom seen culture bu ñu noppee fokk lu ñu bëgg fu ñu leen mën a jaarloo dañ fa jaar lu ñu bëgg ci ñoom da lu nu jafe woon ci seeni way jur yi mel nañ war a mel doog fee ñëw danañ ko mën a am ci ñoom ci nouvelle génération boobu muy lu garaaw loo xam ne tey bàyyiwuñu ci xel tey mboolem ñu bare bari fa tabarakallahu tey ku laaj nationalité ñu jox la mu yomb lool mais lañ ca bëgg boo ko defee sa doom bi ma sa rëgut da nga koy indi am na ci ñoo xam ne tey bu dee da ngaa dem condition ya sa way jur doon dund nga xam ne yaa ngi ci biir communauté bi doo sañ a def dara loo xam ne aada ak diine la koy bañ ndax communauté bi da lay sanctionné parce que première vague ba deuxième ba troisième vague migratoire nañ doon dëkkee ñoom ñëpp daw ñu isolé wu ñooy bokk fu ñuy famille bu nekk wala mbooloo mu nekk groupe bu nekk ñooy bokk fu ñuy tëdd bokk genn kër bokk di lekk bokk naan bokk fu ñuy liggéey bokk ay conditions kenn ku nekk da nga am loo jomb am loo jombale su bopp léegi nag xale yi ñoom bu ñu àggee mënuñoo dund ci condition yooyu ña ca am ab liggéey tey ndaw dañoo am wut seen studio wut sa studio seet ka nga ko bokkal ngeen di dund dundi tubaab di solo ni tubaab yi di solo di lekk ci restaurant yi isolé wu ci sa communauté demoo daayira demoo lenn yooyu yëpp nag daa dema dem ba am na ci ñoo xam ne ay benn yoo xam ne dañoo dema dem sax ba génn seen diine recensé nañ ci at yu bare bari ci ay Espagne ak Italie ak Allemagne ay doomi immigré ba ci États-Unis doomi ay immigré yoo xam ne dañoo dem sax ba génn seen diine li ko waral mooy isolement bi ñu def loolu amal na ci li weesu wan léegi nag lii xew tey mu mën a jël ay matuwaay yu mat sëkk yoo xam ne dañ koy dénk ñi dem seen doom yi dem nañu fexe ba donte yóbbu nañ leen
ndax obligation la ñu yóbbu leen ca comme dañoo am nationalité réew yi ñu dem fokk ñu jàng ca école ya loolu sax lu baax la pour am formation bu baax waaye nañ am fulla ju toll ni samedi ak dimanche bu jotee nañ leen yóbbu ci daayira yi dañuy ànd ak ñoom di dem ci daayira yi fexe ba te nañ dëkk ak ñoom ci biir kër gi lu métti bu ñu leen isolé bu ñu leen bàyyi ñu wut seen studio nañ dëkk ak ñoom ci biir kër yi di leen contrôler parce que lu dul loola rek tubaab bi ñoom am na luñ bëgg ci ñoom te buñ ko seetaanee loolu la muy loo xam ne tey benn phénomène la boo xam ne tey bu mat a waajal la ndax phénomène bu yees la boo xam ne ci 10 dernières années yi wala 5 dernières années yi sax la gën a bari lool ci ñoo xam ne dañ leen di jox ay nationalité ñu jël seeni famille seeni doom yi ma sërëgul yóbbu leen bañ demee tubaab bi dugal leen seeni école defal leen formation parce que am nañ luñ bëgg ci ñoom kon ñooñu dañoo jara waajal bu baax a baax ci daayira yi ci encadré leen ci wàllu njàng ak formation bu baax a baax ci wàllu diine bala leen seen diine ak seen kii rëcc soxna yi yàgg naa nekk jafe-jafe bii jëkk bu dee surtout koo xam ne dafa am ñaari soxna wala ñett am na ñoo xam ne fa tabaarakallaahu xëy na sàmmonte nañ ak yoon parce que xëy na bu dee dañoo yor ñaari soxna su mag sa nekk aaw ba nga xam ne xaw na tànkam diis na waxtaan nañu ak moom mu toog téye kër gi xëy na ñu ànd ak ñaareel ba wala yu mel noonu yóbbu waaye bu vacances jotee nag ñu ñëw nekk ak ku jëkk kii ba dalal xelam ba xolam dal di ko toppatoo bu baax itam ba nga xam ne du yëg ne maanaa di yëg benn ci xeeti xàjjale ak gënale digganteem ak ka dem loolu buñ ci waxtaanee ba mu ñoom ñëpp ñu juboo ca loolu lislaam du ko bañ waaye malheureusement léeg-léeg nag nga gis ñoo xam ne ñoom dañuy jeng gu métti jël kenn rek yóbbu fàtte ki fi nekkan te kooku bu demee nekk ci boppam fi ñëw ci loolu ndax bokk na ci ñun bi ñuy def suñuy étude jafe-jafe yi nga xam ne tey dund nañ ko foofa lu méttee métti ci regroupement familial moo di boo dee jigéen te àgg France surtout ak Italie bala nga faa am 6 mois rek assistante sociale yi danañ la loqar ci fa nga nekk fexe ba wax la lan mooy ay droit sa droit yi nga xam ne fii nga nekk tey muy France wala Italie moom lañ di jox en tant que jigéen gëm loolu nag bul nangu mukk ñu tëj la ci biir kër gi ngay togg ak a yàq dangaa war a am liberté ci génn di dem di liggéeyi comme sa borom kër am sa compte bopp bu ngeen dellusee ci biir kër gi itam boo nekkee ca waañ wa moom moo war a dem marché duggi bu fi mu dugg nekkee bu nekkee ca waañ wa yow yaa war a jël morceau bi di fubeere wala nga nekk ak moom ci waañ ba buy rosi ngay xolli soble ak yéen war a bokk lépp loolu lañ leen di gëmloo mais bu fekkante ne loola dañ koy def na ko tubaab yay defee tubaab yi moom loolu lañ gëm di ko def waaye nag kër gi bu dee kër gu ñu luyee bu weer wi dee dañuy wax tipp loyer bi kii fay lii kii fay lii bu facture bi ñëwee ñoo koy séddoo tubaab yi moom noonu lañ leen mais ñun sunu jigéen ñi dañuy bëgg a jël avantage yi nga xam ne moom la leen société occidentale jox jigéen ba noppi jël li leen islam jox da ngay bëgg yow am sa liberté dem di liggéey ni ko sa borom kër defee ubbi sa compte ba noppi nag kër gi moom la ca waran borom kër gi moo koy def ba tey mooy fay loyer mooy joxe dépense mooy joxam code mooy faj mooy def lépp yow loo am denc sa compte loolu indi na ay jafe-jafe yu baree bari ay sëy yu baree bari yu dem a dem ba am jafe-jafe loolu moo ko indi woon rawatina nag bu fekkee ne kooka ci boppam nga defal fa wër yooyu mu def loolu ubbi kontam mën a am ay yëfam dafay bàyyi wujju
daal di ñëw moom bu ñëwee tabarfakala bu ñëwee vacances yore comportement yoo xam ne ma ngay jënd fee terrain ma ngay tabax ma ngay am kéem wujj wi nekk fi moom yor kër gi yor yaay yor baay yor lépp coono yi mu di ko def yooyu yëpp andi na dana am ay jafe-jafe yu bare bari ci ay sëy yoo xam ne loolu moo ko tas loolu lépp tëgg mu mel ni kon immigration bu fekkee ne l'islam daf ko yoonal itam daf ko réglementé ci boppam ki koy def te di ab jullit war a bàyyi xel ci lu bari ci loolu nga xam ne mooy faral di am surtout nag ci soxna yi seen bopp itam maanaam war a xam ne rek am bi am na solo waaye nag fexe ba tënku nag ci sa diine mooy la ëpp solo te boo tënkoo ci sa diine du tee li nga war a am ci teraanga ak sutura da nga ko mën a am jox sa borom kër cër bi nga ko war a jox itam sa bokki borom kër cër bi nga leen war a jox te du tee la nga war a am ci teraanga ak sutura da nga ko mën a am soo ko deful nag lu may topp occidentaux yi danañ dem ba génne la sa diine génne la sa aada dema sax ba sëb sa yi mën caa tas comme ni mu amee fu baree bari yooyu yëpp kon nekk loo xam ne tey lu am solo la loo xam ne da cee war a taxawaayu mat sëkk mu mel ni te malheureusement boobu ba léegi ci régime yi fi jaar yépp muy socialiste yi tàmbalee ci dans les années 70 daanaka la immigration vague bi nga xam ne moo gën a rëy ci immigration bi nga xam ne moo ñoo dem vers France ak Allemagne début des années 70 bi ñu demee ba ci année ay 90 ci la maanaam forme d'immigration bu mujj bi nga xam ne mooy Italie ak Espagne ak Portugal ak États-Unis tàmbali waaye buñ ko seetee ba ci régime libéral président Wade ak président Macky politique d'immigration bi def nañ ay efforts créer ay bànqaas yu aju ci ministère des affaires étrangères yore Sénégal de l'extérieur forme bu nekk andi nañ ko ci waaye ba léegi jafe-jafe yi immigré yi di dund ci bitim réew ba léegi amul benn régime bu ñëw andeegul ci saafara ci weesu ndax tey ñu bare bari ci ay immigré yi surtout ci ñi nekkan Italie di liggéey ci fabrique droit yi nga xam ne li nga xam ne moo nekk seeni droit yi ñu leen war a jox ña leen di liggéeyloo yu bare bari diñ koy waaw maanaam di leen koy xañ te duñ am fenn fu ñu ko mën a jooytoo yi ci bari liggéey nañ ba ñu xëy dàq leen sans ñu fay leen seeni droit bari na ci ñi ciy liggéey ci usines yi surtout usines yi nga xam ne dafa am produit chimique ci ay côté yi seen saa ak côté yi def surtout yi liggéey ci wàllu der ñu ci bari mën nañu wax ne 80% ci njëb ñépp problème cardiaque la ñu am ndax protection yi ñu war na am pour mën a mucc ci loolu defuñu leen ko te mënuñu ko jooy fenn ñi ca am ay laago noonu mu nekk loo xam ne nag kon lu mat a bàyyi xel la ci autorité yu bees yi yañ sàkku ci ñoom ñu xoolaat bu baax a baax loolu parce que par rapport ak yeneen nationalité ya fa nekk wax dëgg yàlla ak sunu doomi réew yi coono yañ fay dund ak niñ leen di maltraité metti na lool jëlale naa sax ña ci nekk ay clandestin waaye ña nga xam ne ñoom dañoo nekk sax situation régulière sax amuñu jàmm dañ leen di traité foofa metti na lool lañ leen xañ ci ay àq ak droit metti bari na lool te amuñu fenn foo ko mën a jooyee ndax lu baree bari ci ñi nga xam ne ñooy autorités yi doon fii muy ñu yore ay Sénégal de l'extérieur bu ñu demee ci ñi jiite association yi ca la yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ca la ñuy yem duñu wàcc sur le terrain pour xam dëgg réalité yi nga xam ne tey moom la immigré yi di dund ci seen biir yooyu yëpp di ay jafe-jafe yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la waaye ñi nga xam ne itam mooy daayira yi muy sama bokk yi ñu nekkaleen foofa ñu yore liggéey bi ñoom it am na taxawaay bu yees ndax lu yees lu nekk
dafay soxlawoo ay matuwaay yu yees phénomène bii ma wax léegi ndax ñu baree bari dañ lay wax ne la fu mel ni États-Unis mel na ni tànne na moom wàgg bee fa dem bu mujj waaye fu mel ni Italie ak Espagne dañ lay wax ne la daayira yi lu baree bari léegi dafa vide parce que mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkan ñenn ñi retraité nañ ba ñibbi te nouvelle génération bii fi ñëw moom seen préoccupation laneen la lu dul daayira yu bari dañ la wax ne jafe-jafe yi daayira yi dootu gis xale yu ndaw yi bu ñëwee ñoom laneen lañu gëm mu mel ni loolu nag soxla na ab liggéey bu mat sëkk akub taxawaay ci yàpp ñiy dem bu ñuy dem parce que daayira yi rek mooy li nga xam ne moo doon sàmm taalibe yi ba ñu téye seenu taalibe téye seen diine ba benn influence du am ci ñoom waaye boo leen bàyyee rek ak tubaab yi ak société occidentale bi fokk ñu soppi leen rawatina nag ña fa juddoo ñi nga xam ne dañ faa yóbboon seeni njaboot ñu juddoo parce que man li ma daan recommander naka jekk mooy li nga xam ne sunu bokk yi soninke yi ak sunu bokki saraxule yi danañ ko def ak lenn ci sax sunu bokki fuutànk yi ci kaw xale bi bu juddoo ba fer rek nga indi ko fii ci delloosi ko Sénégal mu xam cosaanam maîtriser langue maternelle am et xam culture am xam aadaam ñu jàng bu dee da nga ko dugal moo xam daara nga ko dugal moo xam école française nga ko dugal même bu dee école française nga ko dugal bu demee nag ba am bac ba nga xam ne am na détermination fu mu demati day soppee waaye kenn mënatu koo soppi nga doog ko yóbbu su ko defee bu demee fa tabarakallahu kenn dutu ko mën a soppi waaye su fekkee dafa nekk foofee nga xam ne ba muy dem jardin d'enfant moo bu tubaab yi ñoo ànd moo xale tubaab yi ñoo ca nekkandoo jóge fa def cycle yépp ba àggal ba tubaab yi def ci ñoom la ñuy def pour nga mën koo récupérer am ca la nga aman du yomb kon loola la ci daan dimbalee nag ci première vague ya fa nekkan mooy daayira yi mooy bu samedi ak dimanche jotee nga ànd ak sa doom ngeen dem ca daayira ba yandu fa ñu di ko jàngal itam jàngal ko alquran ko jàngal xasaayid di ko former ba mu xam di ko xam lu ci nekk lu nekk nga di ko jàngal lu mu gis lu ne ci geste boo xam ne da nga ko def bu foofu sëriñ ñëwee boo ko màggalee jox ko cër nga leeral ko loolu mooy lan li nga xam ne lépp dañ koy def nga di ko expliquer parce que gone tubaab bu juddoo ci biir tubaab dafay bëgg lu nekk le pourquoi lu nekk day bëgg a xam lu mu doon yooyu yëpp nag dafa nekk lu am solo loo xam ne loolu moo taxan Cheikh Mouhamadoul Mourtada yàlla na ko yàlla fayal liggéeyam bu réy boobu mu defan ko mooy ba mu ñëwee gis ne kat comme yàlla dafa dogal dañoo am beneen communauté bu nekk foofu bu fa yor seeni njaboot ak seeni soxna ak seeni njaboot kon jaadu na ñu taxawal fi ay këri Serigne Touba yoo xam ne kërub lislaam la day am jàkka ak jumaa ci biir kër gi waaye day am daara juy jàngale alxuraan ak daara juy jàngale xam-xam loolu moom la santaane woon taxaw ba mu am ci réew yu baree bari ci Europe ak États-Unis jëleen sax ay nit ñu formé yóbbu leen fa ngir gàttandu loolu nag dafa war a continuer ak luñ ci mën a daj rek ci ay koppar ak ñu am budget jar na ko waaw daayira xam ne loola priorité la parce que lay jóge foofu jëm si fii am na solo lool waaye la fay desit ñu liggéeyal ci sëriñ bi ci aar ndaw yooyee ba duñu génn xeet duñu génn seen diine loola la mu laaj ca ña fay nekk ñu jël leen en charge ñay jàngale ak ñay yare loola it da koy mat la ñuy dajale am ci partie boo xam ne dañ koy jagleel loola dafa nekk loo xam ne farata la ndax fii koy indi itam lu mel noonu rek lañ fiy def kon nag fa muy bàyyi ko foofu moo ëpp priorité loolu it ñu bàyyi ci xel fexe ba yarub xole ak seenum njàng ñu taxaw ci bu baax a baax loolu dafa nekk loo xam ne tey lu jar a bàyyi xel la te xale yi itam ñu xam ne réew mi
fa tabaarakallaahu tiraanga sunu borom def na ko fi sëñ Cheikhu naa mi xam na dund nañ foofa lu yàgg-yàgg gis nañ ne bokk ya lañ doon daj foofa wallahi alasim genn wàll képp ku ko daj fii am tiraanga ju mat sëkk la ñuy daj foofa ci ay coono ak i métit boo ko dajee fii te fokk itam réew foofa nañ jàppee ne na la yëf yi yombee boo àggee fa tabarakallahu boo ñu baree bari ñu dem moo xam ñi deman ci Nicaragua ak beeg ak ñun ñëpp tey ñu ci bari tey dañ lay wax ne la lu ma ne woon siiwee dellu si waat parce que la nga dépensé ci ay millions lu mat 4 millions wala 5 millions nga def ko ci voyage dem loola boo ko investir fii te ànd ak jom ak fulla mën nga ca am tiraanga te loolu da nga koy def ba àggal ba noppi dem ba àgg te maanaam nekk clandestin amuloo ay këyit amuloo ab liggéey kon nag dëgg la ku am ay moyens yu jaar yoon yoo mën a demee fari laay am du boo demee ba gis ne kat dem gi xëy na ci ngay gën a mën a économiser mën nga dem waaye képp koo xam ne wax dëgg yàlla am na loo jàppandi fii loo mën a suturloo maanaam man li ma lay conseiller mooy nga toog fii jéem a góorgóorlu te xam ne tey boo ko seetee tey ñi toog fii tey néew na tey koo xam ne génn na bitim réew dellu si nekk yor ay compte bancaire yu fees ka ci gën a góorgóorlu mooy ci góorgóorlu ba am kër gu mu dëkk kon teraanga dëgg-dëgg mooy ay millions ak i milliards moom fii lañ koy liggéey ci biir réew mi kon nag bu kenn xeeb sa bopp dañ góorgóorlu rek te am jom te jéem a gëm ne mën nañoo tedd fii mën nañ fee am teraanga parce que boo defee sa xel rek ne fii réew mi mënuma fee tedd mënuma fee am teraanga sa xel ci génn rek lay nekk ak condition yoo ko mën a defee te léegi-léegi nag du ko jar am na ñu fa nekk ñoo xam ne sax am nañ ay këyit waaye daanaka bëggatuñ fa paraan sax te pourtant ña nga fa am ay këyit ba noppi taxut lañ war a am ci ab liggéey ñu mën ko am kon mu mel ni xëy na lii lañ doon jot a tënk rek ci wàll gi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggulu su fekkee am na dara loo xam ne lu des ci li bokk yi doon séentu waaye ñu xam ne daal immigration moom lu fondamental la ci diine fu diine yóbbu jàll àgg diine ko man ñoo continuer koy wax kon ñu xam ne kon fu diine àgg loolu moo ko fa àggale léegi suñu seexu naa léegi amal leneen loo ma lu xar ci benn point am na seetal beneen point boo xam ne waaw man nga seet benn kii rek nga wax gën cee ko ci mel ni saaru question lay doon saaru question waa kon sëñ Xaadim ñu ngi lay sant bu baax a baax conférence bi am na solo lool fi ñu ko tàmbalee ci fi ñu ko ubbee woon nga jàppe comme ay introduction muy côté diine bi gàddaay gi nga xam ne ni gi amoon na ci lislaam bi ñu ko tuddee ci Éthiopie ak Madina ak Yaman ba mujjee ko ci gàddaay gu bees gi nga xam ne moo xew muy nii nit ñi gàddaay dem Europe nga tudd fi nag lu am solo loo xam ne lii lu jar di waxtaane la muy nekkin ba nga xam ne ni moom la ñuy nekk foofa wax nga léegi ne daayira ya ak ndaje yi fa daa am ndaje yi diine ya ñu ngi tàmbali di néew doole loola képp ku am gis-gis daa fa dem di jaxasoo ak ñoom xëy na am na loo ci gisoon man maa ngi fàttaliku kër Sëñ Tuubaa gi nekk Paris mas naa fa wax ak ñoom ëpp na fukki at ak nangam léegi naa fukki at ak juróom jëm léegi benn daayira daje naa fa ak ñoom waxtaan ak ñoom ma ne leen yéen ñi fi nekk day nii ngeen mel seen yar bi ngeen yor seen taalib bi ngeen yor kilifa bi ñëw ngeen koy toppatoo loola dañ leen a formé woon ci réew mi ngeen ñëw nekkee noonu nii léegi nag am ngeen défi boo xam ne bii kenn ku ci nekk war naa laaj boppam laaj boo xam ne bii ndax man nii ma mel nii ma xëre ci diine nii ma xëre ci sëñ bi nii ma ñëw ci kër Sëñ Tuubaa te sama njaboot a ngi fi jaboot naa fi ñu ngi fiy jàng daanaka foofu lañ gën a xam ci Sénégal te
mu yeex mu gaaw yow da nga fiy jóge ndax man fu ma fi jógee lii ma doon taxawee sama njaboot danañ ko taxawee noonu bu ma ne leen loolu su fekkoonte ne réponse ba nekk na négative rek échec ngeen su fekkente ne yow leer na la ne yaa ngi def lu baax yaa ngi waaye sa njaboot gii nga am boo fi jógee ñooñu duñ taxaw ci loolu suñu Xaadim am na fa kër yoo xam ni xëy na boo fa demee tey seen doomee ña nga ci tubaab ya bërki démb dafa am sama benn xarit may waxtaanal dañ daa tase Italie ma di ko laaj kër goo xam ni gi dañ fa daa tase ay xale yoo xam ni booba xale yu ndaw yu soog a judd la ma di ko laaj ana diw ak diw fekk indi woon nañ leen Sénégal sax bañ jàng mu ne ma kooku ñooñu day léegi ña nga ci tubaab ya daal ne ma bërki démb laaj ci waxtaan seen yaay dafa jooy ba sonn xam nga loolu am sa doom yar ko mujj bëggal ko njariñul àdduna ba far ñàkk ko am na ñoo xam ne ñi dañuy jëli fii seen doom yóbbu leen foofa wutal leen i këyit pour bëgg ñu am teraangay àdduna maaye la cay juddoo moo gën a bon waaw waaw dëgg la xam nga loolu la cay juddoo muy gën a bon la cay juddoo muy gën a bon ndax suñu Xaadim wax na ko léegi côté jigéen ñi da nga gis koo xam ne kii dafay takk soxna fii bàyyi ko fi dem ba mu yàgg mu jël ko wutal koy këyit yóbbu ko soo demee mu jaxasoo tubaab yi ñu influencé ko day mujj tappaas la yow dem dellu ca tubaab sax lañ bëgg la ok kon suñu Xaadim kon dëgg la kon foofu waaw kay et loolu dund nañ ko man ak yow ca foofu bare bari ñun bi ñu fay nekk ci sunu kii recensé nañu fa daanaka ci yooyu jamono na maanaam 7% yoo xam ne 13% yoo xam ne tey lii cas bi Serigne Cheikhouna dal moo leen dal mooy takk soxna yóbbu ko fa waaye mu wor la topp assistante sociale yi ba xëy maanaam génn la waxuma sax teqali ko ak yow waaye génn la kër gi nga xam ne moom ngeen bokkan dëkk ñu xaaj njaboot ga léeg-léeg bu fekkee ne gis nañu ne yéen ñaar déggoowu leen fii ñu récupérer njaboot gi yóbbu ko dénkaane ko ci ñeneen ñoo xam ne ñoo leen di yar yéen ñaar ñëpp loolu ay cas yu bare bari am nañ ko ñoo xam ne tey seeni ay taalibe lañ yoo xam ne ay yóbbuwoon fa seen soxna dem ba topp tubaab yi ak influence assistante sociale yi dem ba tappaas sa borom kër xëy génn ko kër ga ngeen dem tribunal ñu jël njaboot ga comme xool nañu gis ne kenn ci amul kii bu yow góor nga mënoo yor njaboot gi kii jigéen ñi amagul ay moyens yu jël njaboot gi am fuñ ñuñ ko jox ñu dénk leen ko yéen ñëpp ngeen bokk ci ñàkk muy yoo xam ne tey lu doy waar la loo xam ne tax na ba kon am na ay taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne daal gis naa ne war nañu koo jëgaat ci biir daayira yi ci kaw ay mission yoo xam ne xëy na ñu koy sàkku ci kilifa yi yoo xam ne dañuy jóg maanaam di dem di sensibiliser génération bu yees bii ak nouvelle vague migratoire bu yees bii ndax comme ñu ci bare bare bu ñuy dem doo ko yëg ba nga mën leen a yàpp mais bu ñu demee ba àgg foofa ñu di ko def di organiser ay séminaire yoo xam ne communauté yooyu dañ koy daje woo ay sociologue woo ay islamologue woo ay économiste ñoom ñëpp ñu di leen ko defal foofa pour ñu mën a xam léegi défi yi wees yi nga xam ne ñoo nekk ci seen kanam parce que défi yi nga xam ne moo am Europe par rapport ak ya fa amoon bu njëkk bokkuñu te loolu lépp tey dafa am ay taxawaay yoo xam ne dañ ko cee war a am état war na ko cee am kilifa yi diine yi war na ko cee am communauté yi seen bopp itam war nañ koo am maanaam di daayira yi seen bopp di invité ay borom yi xam-xam yoo xam ne di organiser ay séminaire yoo xam ne dañuy ñëw lu mel nii yëpp ñu di ko fa def di poser ay questions pour mën a waajal li nga xam ne tey moo nekk seen kanam di ñëw kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw jërëjëf sëñ Xaadim kon ñu déggee ko noonu kon xam ngeen ne immigration lu am maanaa la lu am solo la lu am importance la mais am na ay convénients yu nekk yoo xam ne yi war nañ koy bàyyi xel loolu ñu wax ci Europe war naa tax lu mel nii ñu di ko waxtaane
di sensibiliser nit ñi nga xamee ni itam dañuy dem Europe bu ñu demee ñu fexe di dajeek immigré yi di waxtaan ak ñoom ndax léegi ci kanam tuuti lay feeñ ni ma ko waxee léegi ña fa jiitu woon ñii ay dongay daar lañ woon ñii ay nit lañ ñoo xam ne yaroon nañ leen mais wàgg bu bees bii nga xam ne moo génn am na ci ñoo xam ne xamuñu dara jànguñu yaruñu leen dañoo jóg rek dem ñooñu nag bu ñu fa demee ba créer fa ab communauté boo xam ne bii ñooy communauté immigration boo xam ne bii ñoo fa nekk ñooña la nga xamee ni immigré yu dëkk yi lañ daa def di ko jariñ seen réew ak di jéem a seen njaboot gañ fa am ñu leen di jéem a encadrer di leen former loolu day daal di jeex loolu nag lu jar a gàttandu la kon Sëriñ Xaadim ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax kon l'islam moom immigration lu am maanaa la ci l'islam waaye nag l'islam da ko wutal ay dawaabit comme li nga wax ay sart ay conditions yoo xam ne yi ndax jullit bi sañ naa immigré mais bu immigré itam fa muy dem na fa dem ngir tasaare l'islam ngir sàkku lu mu am waaye nag na tënku ci principe ak valeur yi nga xam ne mooy valeur islamique fu mu mën nekk na fa yóbbaale loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon suba conférence bi nga xam ne moom lañu fi war a def mooy sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdul Xaadir moo fi war a ñëw mi ngi waxtaane waxkaamuha maanaam jullik ajjuma ak ay atteem jullik mbooloo sax salaatul jamaa jullik mbooloo ak ay atteem moom la ñu wax moom la ñu kii suba sëñ Sidi Mbacke sëñ Abdou Khadir moo koy taxawee. ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi sant télévision yeeg site yeeg ak rajo yeeg ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ngi doon jàppale daayira bi ci taskatu xabaar yi nga xam ne ñoo doon jàppale pour yëf yi tasaaroo. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.